Wani jaay ko yow ñun tay duñu ndogu da ngay sétan ki mu lekk gi naag yëpp. Ah waa Ndumbe waxal ak moom bokk. Yow man may wax ak moom xanaa yow doo kilifa kër gi. borom kër gi ba si lan dëxin bii dinaa wax ak moom mu may rey. Torino ndogu. Torino ndogu. waa mais ki lu muy def nii waa père yow buntu kër gi ngay tëj heure bi pour lan la. Malik mon fils pata bi lekkoon suñu ndogu bi démb neewoon na tey fii lay ndogoo moo tax ma teel a tëj buntu kër gi. waa mais père ku bëgg a dem si shop bi nag. Malik sop ak yaru laa ci yemale maa moom sama buntu kër tëj naa ko damm caabi bi sànni ko géej kenn du fi génn. waa papa yow looy teg nii bàyyi sa affaire yi waay. Tais-toi Malik tu parles trop. Ubbi leen buntu kër gi ndogu léegi mu jot. Gis nga li ma la doon wax ñëwaat na. Ubbi leen buntu bi damay ndogu. pata mbëxëri maa ngi nii xool ma fii ak sa bopp bu gàtt bi. xool ko ak pataawaay bi mani nga jóge fi tey doo fi ndogoo li ngay foqale yëpp baadoolo bi nga doon. Ubbi buntu bi laa wax damay ndogu. tëjal sa làmmeñ kii du noppi yow buntu kër gi tëj naa ko damm caay bi sànni ko géej tey doo fi xaaraanee de. duma la bàyyi ngay lekk sama ginaar gi comme démb. allez va-t'en casse-toi pata peuf espèce de hippopotame. jafal jafal. Malik ma ngi ñëw. Malik ku këpp ginaar gi. waay yow nga naan këpp ginaar gi. Malik yàqu naa duma ndogu tey sama ginaar ordinaire bi. Wow setan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.